jërë ngeen jëf mbokk yi Safa ànd ak seen chaîne YouTube la une SN dal leen a jàmm seen auto yëglekaay dañu koy door rek yéen kay bi di la tribune bu dikk ñun ci wàllu xar añu ak yëre tabaski bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di la tribune mu ñu xamal que ni fetu tabaski moom doon na loo xamante ni dina sonal li nga xamante ni mooy waajuri kër yi bu ñu sukkandikoo yéen kay bi di la tribune mu ñu xamal que ni li nga xamante ni mooy piri xar yi ak li nga xam mooy légum dafa daal di seer. Ñu dese ni ba tey ci yéen kay bi di la tribune bu dikkandun ci cool mbirum troisième mandat bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di la tribune mu ñu xam ne ki nga xam mooy Pavel Fischer nekk ancien candidat présidentiel fële ci République Tchèque moom nag mu ngi xamal que ni kii di Macky Sall mënul def li nga xamante ni mooy troisième mandat. La tribune yéen kay di ko ñun ba tey ci mbir moomu le ci mbirum troisième candidature Macky Sall li nga xamante mooy dialogue national lii di F24 moom ñu ngay woowatu les citoyens ngir ñu baare Macky Sall ba du def li nga xamante ni mooy di troisième candidature. Wolof quotidien dikkal ñun si cool mbirum troisième mandat ak arrestation yu bëri ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal bu ñu sukkandikoo ko ci yéen kay bi wolof quotidien moom metta ay tete sal sàll mu ngi xamal que ni lii di Sénégal moom dara mën a tudda set fële ca parlement européen ñu dese ni ba tey ci yéen kay bi di wolof quotidien dikkal ñun ci démb ni ki démb ki nga xamante mooy njiital parti bi di Ousmane Sonko daal dina jéem jamaar loolu li nga xamante ni moo di presse bi jaay yëkkati ay kaddu di xamal que ni nan la war a tegee benn stratégie ngir jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy pouvoir bi ginnaaw bañu ko tegee bële kis fële ca domicile am di cité kër góor gi moom Ousmane Sonko si biir yéen kay bi wolof quotidien mu ñu xamal que ni Sonko moom mu ngay xaarandi ndaw mi militant yi patriotique ginnaaw bu ñu tabaskee ba pare ñu mën a jàmmaarloo ñi nga xamante ni suite quotidien yéen kay dikk ñu si tabaski 2023 bi nga xamante ni ñaari vitesse lay dawee bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di suite quotidien Sénégal moom daal dina defati mëninam ci cool ñaari julli ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi suite quotidien kañ la sunu pays bi nekk exception pays musulman yi am ci monde bi ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di suite quotidien mu ñu xamal que Sénégal dañuy seetlu at bu jot ñuy am cool ñaari julli mënuñoo jullendoor ndaxte ni ki tey am na ñoo xamante ni lañuy nar a fêté seen tabaski 2023 am na ñoo xamante ni suba lañ ko nar a fêté bu ñu sese ni bu ñu dese ni ba tey ci yéen kay bi di suite quotidien mu ñu xamal que ni kii di njiitum réew mi Macky Sall moom daal dina décrété niki ajjuma journée chômée et paix. Le soleil yéen kay dikk ñun ci financement appui financement politique économique du président Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi le soleil mu ñu xam ne lu ëpp 1000 milliards francs CFA lañu e fonds monétaire international di FMI di jox li nga xamante ni mooy réewum Afrique bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di le soleil boobu le financement mu ngi war a toll ci 1115 milliards yoo xamante ni lii di FMI fonds monétaire international ak l'union européen moom daal di accordé li nga xamante ni mooy di Sénégal. Dañu koy jeexale yéen kay bi l'observateur bu dikk ñun ci ndewanalu Macky Sall ak li nga xamante ni mooy di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di l'observateur tabaski 2023 moom njiitu réew mi Macky Sall moom daal dinay décrété bisu ajjuma jour boo xam kenn du ko liggéey te dinañ la ko fay yéen kay bi di l'observateur dikk ñun ba tey ci nga xamante ni mooy di Ousmane Sonko niki démb na danañ jàmmaarlu li nga xamante ni mooy di presse ba Sénégal moom njiital parce bi di Ousmane Sonko dikk na ci doxalinu tabaski te mu ngay sàkku jàmm dellusiwaat ci réew.